asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer juróom-ñeenti fan ci sawaal muy weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ci rafet la li ñu ciy tere tere wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzami wa min sayil afqam allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam xadiisu bés bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yëpp ay def njuumte ñi gën ci way juum yi ñooy tuubkat yi xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu bani aadama xataaw wa xayrul xataa'ina at-tawwaabun rawaahu Tirmidi waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h31 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn tisbaar 13h31 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h46 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn di so 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin